yaa jërëjëf Bam Baye ñu waajal Ila Médina Baye Kaolack 2022 jóg leen ñu tam wax bu rafet bi mooy Kaolack. ahsanallahu yàlla ñu wax ñu di ñaan loo man di soobu si mbaax muccal si seytaane ab mbër la muy ruxle diggante ñaar nañu ñaan mucc ak sëriñ si le tey billaay si seytaane basmaltu lillahi may ñaan heggali ko muccaat ci kii gën a bon te moo di seytaane alhamdulillahi ñun ñi sant ñu war ku xam Baye Wilane sant war na la tey suma salaatu halal xayril wara wahala mala samal hubba ila shaydil kurama jikko la yàlla jëloon dëj ca Wilane Baye ku xam Wilane Baye sant war na la tey kama hafisin minka seydi ali yaa ma taway xaalim nga habit nga faxru diina yaa ma taway jaaraama yaa mën a muñ kay jasaaka yaa ma tafay dëkk gana ku mu doon Seydi Mokhtar xetali ko jërëjëf Baye Baye jërëjëf Baye Barham Baye Barham Baye Barham jërëjëf Baye Baye jërëjëf Baye Barham Baye Barham Baye Barham Baye Baye mooy sunu waay mooy sunu waay Baye Barham Baye mooy sunu xol mooy sunu Baye Barham Baye leeral nga gépp lëndëm xoolal si ñun ñu de tey min qabla ñëpp lëndëm yaa man tatal masta min Wilane noo mën a def teewal ca fendu kumaan delloo ko hit njukalaat qalbi dawaaman qalbi dawaaman qalbi dawaaman bi hubbi Seydi Wilane wa hubbahu bi dami walax mi daa jaxasoo sëriñ bi yaa fi dajeel mi masta mi kore naa ñaanal ñu dem moom mu dem buñ bokk ñun fu ñu jëm la qarwa islaysa fi taariqi dadun ahtaawa akmalu ma ahtaawa ahsanahu subhana rabbika moo doon mu jëg sunu wax xamuñ si Baye Wilane loo mooy toq si géej jërëjëf Baye Baye jërëjëf Baye Barham Baye Barham Baye Barham jërëjëf Baye Baye jërëjëf Baye Barham Baye Barham Baye Barham Baye Baye mooy sunu waay mooy sunu waay Baye Barham Baye mooy sunu xol mooy sunu Baye Barham Baye